وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. yow la xalitul faateti ay borom leer. ne maa ngi tuubal yàlla sama borom. war na jaam bu ne. war na jaam bu ne. war na jaam bu ne. keneen ku dul moom rek. Mbàkke maa la way kañ sa melokaan wi dootul am jëmam ji baatin baa di buur bee borom jamono jàngi. bismillah barkeb Serigne Saliou jërëjëfaat Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf. waaw sama si leen di xaar baax tamit di rafetlu tamit maanaam bés bi ni ngeen koy couvrir depuis ce matin ñu ngi koy gis di rafetlu liggéey bu baax di santaat Serigne Touba yi tamit Xaadimu Rasuul ci tawfeex gi ñu defal ba ñu fekkee ko at yi wees fekkee waat ko tey ni ñaan mu saxal ko sunu dund ba at bu ñëw rek ñu mën di ko teewee sunu teegu bakkan saahiran wa baatinan di rafetlu bés bi nii ñu ko àndee ak waa fondation Sopp Serigne Saliou zone Louga tey ñu amalee ko fii ci Ñomre cellule yu Ñomre woote ko at bu jot le 29 ñu koy def di bés boo xam si dañ koo jagleel Serigne Touba Serigne Saliou di ko sant ci tawféex gi mu ñu defal ndaxte boo xoolee rek maanaam depuis démb wala fan yi si ginnaaw ñëpp ñu ngi koy wax naan bés bi ñi koy amal le 28 waaye xat-xatu bés bi tax maanaam ñu yaatal ko ba yóbbu ko ci le 29 bi di tey ngir ñu mën kenn ku ne fa nga nekk ci dëkk yu fasanti ko nga mën ci teew ñu mën di sant Serigne Touba ndaxte saa su ne sax dañuy juum di wax naan dañ koy fàttaliku waaye moom ëpp na di fàttaliku ndaxte sunu borom waroo di ko fàtte ki nga xamante ni si maanaam daa war a doon sag dund daa war a doon sag àdduna daa war a doon sag allaaxira nga yaakaar ko tey ak ëllëg boo ko fàttee ba di ko fàttaliku yaa ngi ci yoon woo xamante ni si maanaam wu xaw a am nu mu demee la waaye nag mbirug nit la ñuy wax waaw di fàttaliku ak lu nu mel waaye nu ngi santaat Serigne Touba ci ànd gi ñu ko ànd waaw mbokku taalibe yi ñu jëwriñ ji jógee ba Tiwaawan nga xam si loolu Serigne Touba rek ko mën te ñi ngi gis ni waa Kébémer ñi ngi nii di dugg si kon maanaam bés bi yaatu na yaatu goo xamante ni moom képp kuy ak mbindeef képp kuy murit képp kuy jaam di ndaw moom bés bi sa bësa ndax Serigne Saliou moom kat moo jël boppam jagleel ko ndaw ñi waaw moom bëri waa na ay kilifa yu ne Serigne Mohamed li nii char waa Kébémer yi waaye moom dafa jël boppam jagleel ko ndaw ñi kon bu ñu dimbalee ba ñun ndaw ñi ñuy daje di sant jëmmam ji kon wàccoo nañu ak moom ndaxte moo woote dimbali ñu nag ba ñu wuy si kon war nañoo gën a mën a booloo gën a mën a bennoo ngir cant gi ñu koy cant mu gën a mën a fawxa waaw di rafetlu yi tamit cellule ñoom léegi yëpp waaw mu bëgg ñoo lim waaye moom buñ ci waxee si jëriñ Omar waaw soxna Asta waaw jëriñ Pape waaw sëñ Sall waaw soxna yi ñëpp rek buñ leen tuddee rek tudd nañu ñëpp waaw taxawaay wi rafet na loolu wuna Serigne Touba ànd wi sell na te sant nañ ci Serigne Touba te ñu ngi ko ci yëg di ñaan mu doolee ñoo dimbali biir ak biti Serigne Saliou Xaadimu Rasuul jërëjëf. Bak Serigne Saliou waaw kon bu ko defee ñu ngi ni toog ak soxna Ndeye Tuuti ñi nga xam ne moom mooy jëriñu soxna yi donc jëriñ soxna jëriñ Ndeye ñu ngi lay nuyu bu baax di la delloo ziar di la ñaan tamit nga sàkku ak ay wax pour zone bi ak liñ ci xam comme yow la ñuy jox nga nekk suñu jëriñ nga nekk suñu njiit tamit. bisimilah Bak Serigne Saliou soxna xaat bi ñu ngi lay delloowaat nuyoo beeg ziar bi di jiital ci nuyoo beeg ziar bi suñu jëriñ Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ni ko ñaan mu yàgg fi lool Mbàkke ba lépp lu nama liggéey Serigne Saliou ñu ànd ko moom te ngërëm Serigne Saliou di jël nuyoo jëwriñ yeeg ziar bi ko teg ci loxo jëriñ Idrissa mu jàlleel ma ko ci mbokki jëwriñ yëpp bu soxna ñu koy teg ci loxo jëriñ Absa mu ñu fekk si ñoom rek mu jàllale na ko ak mbokk soxna yi ñu fekkoon li may soxna mën na rek day daal di matale mbooloo mi toog fii yëpp liggéey bi ni nga ko gisee na rek liggéey moom du ñàkk njiit waaye duñ ci leen sëriñ bi mooy njiit bi moom mooy jëwriñam te it dafa fekk ni mbooloo bi dox du ñàkk am ku jiitu waaye taxu boo juutoo nga matale ndax amaana sax lii tax ñuy mat jiit nekku si ñun waaye mbooloo mu dajale seen xel dem ci man ñu daal di jiite te ñoom ñu yombalal ma liggéey bi lool
ndax nekk ak ki soxna yombul waaye ñoom yombal nañ ko ci sama côté ngir lépp loo xalaat ni kat dañuy xam ne lii buñ ko defee liggéey bi dox dañ ciy dox soxna da lay woon ni man de damaa xalaatoon nangam ak nangam ba yow daf lay jël kaw lool sax ndax amu woon xalaat boobu mais ñoom dañuy am xalaat boobu te jubli guddi leen lu dul liggéey bi jëm kanam loolu képp la dama koy faral di wax soxna buñ puusoon juróomi at ci ginnaaw duñ xamante waaye buñ demee ba sëriñ bi boole ñu namm koo liggéeyal nga xam ne lu sëriñ bi namoon ci ñun la te lu mu sàkk woon la waxtu bi ba jotee rek day daal di ñëw liggéey bi nag gis nga ko nii dañ ni fàttaliku waaye boo xam ne boo ko fàttee rek doogor sëriñ Sall du ku ñuy fàttaliku ndax ku yëg ak ku yëgul ku nangu ak ku bañ defal naa kon warul nekk ku ñuy fàttaliku ak cant la dañoo yëg ak yokkute suñu digganteeg moom namaat ak cant daal koy wootee nii ñu ko daan defee muy am at mu jot kon ñun duñu waruñu di fàttaliku Serigne Saliou mais dañoo war di ko cant ngir di def suñu dund yëpp buñ dëkkoon di ko cant taxul ñu dak lim ñu defal kon ñun bis bi di fàttaliku cant la cant Serigne Saliou mu ni mu ko waxee woon ñëpp man na cant ak jariñu fi te loolu moo fi am bernde cant donc moo fi am ndax bu dul man keneen koo fi jëloon tey di ko laaj Serigne Saliou def si yow mën na lim ba bis bi di dellu si waat te du pare kon nga xam ne ñun amaluñu Serigne Saliou ak ñaan ak fàttaliku mais ak cant lañ ko amee di rafetlu bu baax ni ñu ko àndee ak mbooloo mi comme ni ko jëleen waxee waa Kébémer yi waa Tivaouane yi waa Touba yi ak ñi nekk ci yoon bi di ñëw ak ñi ñu fekk si ndax lépp benn la te it dañ naan sëriñ bi bu la namee liggéeyloo foo nekk da lay liggéeyloo ak foo mënti bokk nga bokk ci yoon wi nga ñàkk fee bokk nga nekk jullit nga nekk ñàkk nekk jullit bu la soxlaa force da ngay ñëw kon ñi ñëw fii dañ xam ne sëriñ bi moo namm ñu bokk ci liggéey bi du lu ñu bëgg du suñu njàmbaar déedéet ndax njàmbaar amul ku dimbali képp moo am waaye nañu gore nañu delluwaat lépp sëriñ bi nañ jëf ba jeexal ci sëriñ bi bu desee ñu jëf bu desul li ñu sante ko sëriñ bi te bañ di defal di jëfal sëriñ bi te xam ni ni ñu fa àndee rek mooy dëgg tey jii bu sëriñ bi wàccaatoon suñu biir goo mën dinañ defaraat toogaay soxna yi bu ngi ñëw ñu ngi sol lu jot ñu ngi muuru ñu ngi mel ni nga xamante ni si noonu la sëriñ bi bëgg ñu mel kon ak cant la rek ndax suñu yeneeni moroom ñu ngi ci leneen tey jii nit ñaa ngi waaj 31 bi di xool yére booy sol daal booy sol ñoom ñuy jël seeni fukk ak seeni juróom di ko cante sëriñ Saliou kon dañuy wax ni ndokk bi ñu sëriñ bi boolee ci boppam koy sant bu baax ci boole gi ñu boole ci boppam cant ko am tàmbali waaye amul yemukaay. waaw macha allah soxna si kàddu yi rafet na trop kontaan nañ ko tamit loolu nag waaye tamit ñu dellu la laajar rek comme yow lañ jox jiite bi nga jaadi jiite xale yu jigéen ñi jiite soxna yi baa ni leen jiitee rek may tuuti ci sa côté ak ñoom ñuy laaj bi nga wax ci loolu tuuti. waaw loolu de wax naa ko sama njëlbeen wax ne xëy na ñoom dañoo baax rek ak bëgg ñoo dimbali moo waral ñu jiite ñu ndax matuñu ko ci at matuñu ko ci jëmb matuñu ko ci lenn waaye ñoom ñoo baax rek xel yëpp dajoo ci man jiite ay jigéen nag metti na mettiwul ndax boo xoolee ci yëfi jamono sax dafay metti waaye bu dee ci ànd sëriñ bi tamit sëriñ bi taw feexal nañu lool ndax am na ñoo xam ne tey ay xarit lañ fi ay doomu ndey ba ci demlante ak di dikkalante ba yow lu la naqari wala lu la metti sax ñoom ngay njëkk a gis kon soxna yi ay jàmbaar lañ ay jàmbaar